boo ko internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire benn femme boo xamante ne ndeysaan dafa daal di jox kii di jabaate histoire am moom tamit pour mu daal di ko koy jottalil moom nag histoire bi mu indi histoire bi benn rakk yaayam moo ko dund rakku yaayam bi nag nee na moog yaayam ñoo bokk ndey ak baay nee na yàlla def rakku yaayam boobu amoon jëkkër bi nga xamee ne am na jëkkër ji nag bëgg ko torop ba nga xamante ne ñoom ñaar seen bëggeel am na commencement waaye amul fin nee na yàlla def rakku yaayam bi muy sëy ak jëkkëram sëy nañu lu tolloo ko juróom-ñaari at rakku yaayam bi amul doom nee na nag ba ci juróom-ñetteelu at bi ci la rakku yaayam bi doog a ëmbee nee na bi mu ëmbee ba yàlla def nag mu war a accoucher nee na yàlla daa di dogal rakku yaayam bi gestuwul doom ji maanaam ci accouchement bi daal la daa di jaaree ñàkk bakkanam nee na bi mu ñàkkee bakkanam ci accouchement bi daa di bàyyi liir bu tooy xepp doom bu jigéen nee na nag yàlla def waa kër gi ñu wax leen ko kii di ab jëkkëru rakku yaayam bi daal ne nag xale bi dafa ay gaaf ba tax na su dëjalee jabaram ba pare xale bi da koy génne këram ndax xale bi moo tax mu ñàkk jabaram ju mu bëggoon torop ci xolam nee na ñu wax jëm kaw jëm suuf papa ji daan ne liir bi dafa ay gaaf kon noog du téye xale boo xam ne dafa ay gaaf ndax xale bi moo ko xañ jabaram nee na ñëpp wax jëm kaw jëm suuf mu ne moom daal téyewul xale bi nee na nag bi nga xamee ne jouru saraxu rakku yaayam bi saraxal nañ ko ba pare nee na jëkkëram ji daal di jël liir bi daan ne yaayu ki nga xamante ne mooy seen yaay daan ne ko léegi daal jëlal xale bi nga yóbbu ko ndax man xale bii du ma ko téye ndax dafa ay gaaf mi ngi nii sama jabar toog juróom-ñaari at amul doom juróom-ñetteelu at bi mu juddu sama jabar jaare fa ñàkk bakkanam kon kii du ma ko téye sama doom la waaye du ma ko téye dafa ay gaaf nee na nag ci la ki nga xamante ne mooy seen yaay daal di jëlee xale bi daal di koy yóbbu nee na bi mu yóbbee xale bi daal di koy téye ki nga xamante ne moo jur ndaw si génn àddina daal di jël xale bi yóbbu ko këram nga ne bi mu ko yóbbee këram nekk ak xale bi ba yàlla def xale bi am 6 mois bi xale bi amee 6 mois nee na maamam bu góor daa di génn àddina bi maamam bu góor génnee àddina nag nee na papay xale bi daan nit gis ngeen li ma leen waxoon xale bi dafa ay gaaf moo tax ba sama jabar dee mu ngi nii ma jox ko maamam gis nga maamam bu góor daa dinay génn àddina xale bi daal li taxoon ma bañ ko yëpp dëgg la nee na nag li olof di wax seytaane waxul dëgg waaye yàq na xalaat ñenn ñi nag commencé di gëm li nga xamante ne loolu la papay xale bi di commencé wax naan xale bii de ñëpp mere woon nañu papa ji ba mu ko rejeté waaye xale bi tamit ay mbiram mi ngi commencé doy waar maamam bu jigéen yóbbu na ko maamam bu góor 6 mois après maamam bu góor gaañu est-ce que tamit li ko papa ji di waxal dëgg la mbokku internet di ma ne ko ca cey waa jii de bëggul woon jabar ji nag ndax su ko bëggoon su jabar ji demee bàyyi fi doom dina ko téye ñu naan kafe nee na ci noonu ginnaaw bi maamu xale bi gaañoo bi xale bi amee 6 mois nee na coow li commencé ne kur waaye ki nga xamante ne mooy maam bu jigéen bi moom mu continuer rek mu daal di téye xale bi ndax doomam bu jigéen moo ko daal di jur bàyyi ko fi nee na maam bu jigéen bi téye ko ba yàlla def xale bi am 2 ans bi xale bi amee 2 ans nee na maam bu jigéen bi tamit daal di génn àddina bi maam bu jigéen bi génnee àddina nag nee na coow li ne waat kurru nag nee na ñu commencé waat naan xale bii nag wax dëgg fa yàlla ay mbiram mi ngi commencé nekk dëgg nag kii nag wax dëgg fa yàlla liñ koy waxal dëgg la xale bi aay na gaaf trop aay na gaaf daanaka 3 nit jóge nañu ci ay famille kii daal ku doy waar la nee na nag ndijaayu xale bi nekkal la ko nit ku bon nit ku soxor commencé nag di siis xale bi naan ko yow sa papa lim la waxal lépp dëgg la ku ay gaaf nga juddu nga sa yaay dem bala fi sama yaay indi la ci kër gi sam papa dem gis nga léegi sama yaay mi la doon nabbee dem na yow daal wax dëgg fa yàlla luñ la waxal yow la nee na nag bi nga xamee ne xale bi mu ngi commencé foofu ndeysaan di tumaranke ba pare ndijaay ji ne ilaa dee xale bi day génn kër gi ndax xale bi dafa ay gaaf ki nga xamante ne nag moo jottali histoire bi yaayam ak yaayu xale bi ñoo bokk ndey ak baay mais nekkuñu woon ca kër ga mi ngi woon kër papaam ak yaayam
nee na am ku waaxu ba ci yaayam moom xale bu jigéen bi jottali histoire bi daan ne ko waaye yow diw sa doomu rakk ji de mi ngi tumuranke fële bi sa yaay gaañoo ba léegi sa doomu rakk ji mi ngi tumuranke ndax nag sa rakk bu góor bi mi ngi ko fitnaal naan xale bi dafa ay gaaf di ko yàq lu ne te sax nee na xale bi day génn kër gi ndax gis nga yaayam geesu ko ñu indi ko ca kër ga papaam ak yaayam yépp daal di nañuy gaañu maanaam xale bi daal ku ay gaaf la moom xale bu jigéen bi nga xam ne moo indi histoire bi nag moom cousinu xale bi ñuy jiiñ ay gaaf la ndax yaayu xale bi ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay nee na yaayam daa di dem ca kër ga ba mu demee ca kër ga daa di wax ne ndijaay ji ne ko yow kii xale la rayul kenn maanaam dee yi dafa tombe rek ñu war a dem waaye kii xam nga ne xale la rayul kenn te ay gaaf boobu ngeen di wax bàyyi leen ko nee na daal coow li am fa xëccoo jàppal bàyyil nee na moom mi indi histoire bi yaayam daal ne léegi baax na comme dañ koy jiiñ ay gaaf bu ko génne kër gi moom dina ko daal di jël comme doomu rakkam la bu mu bokkal ndey ak baay xale bu jigéen bi indi histoire bi nee na yaayam daal di jël xale bi mu jëlee xale bi nee na nekk ak moom di ko toppatoo ba yàlla def nag yaayu xale bi dem ba am 8 ans nee na bi nga xamee ne xale bi am na 8 ans ndeysaan nee na commencé màgg nekk xale bu rafet xale bu teey xale boo xamante ne amul benn problème te it wax dëgg fa yàlla rejet yi ko nit ñi di rejet tax na mu nekk xale boo xam ne daal ku jàpp njàmburam la nee na bi nga xamee ne kii di yaayam yar na xale bi ba xale bi am 8 ans nee na yàlla daa di def moom xale bu jigéen bi nga xam ne moo indi histoire bi nee na bi ko yaayam yaree ba mu am 8 ans yaayam daa di gaañu bi yaayam gaañoo encore nee na coow li commencé waat nee na papay xale bi ne leen gis ngeen wax naa leen ko mu judd sama jabar dem ma jox ko maamam gis nga maamam bu góor gaañu maamam bu jigéen topp si gis nga tamit tantam bi bokk ak yaayam ndey ak baay yar ko ba mu am 8 ans mu gaañu kii nee naa leen dafa ay gaaf dina raxas seen famille yaayam bi yëpp dina leen raxas waaye man moom fii moom du fi ñëw ci kër gi nee na nag bi nga xamee ne moom mi indi histoire bi yaayam gaañu na yaayam mi nga xamante ne moo yaroon xale bi nee na n'empêche que moom booba xale la mais ba tey xale bi continuer nekk ci kër gi moom xale bu jigéen bi indi histoire bi nee na muy toppatoo xale bi ndax boobu moom mi ngi toll ci 17 ans muy toppatoo xale bi ba ay jimmi jamono a papaam tamit daa di génn àddina nee na bi papaam génnee àddina nag frère doom baayam yi daa di tëb ndax nee na xale bu jigéen bi indi histoire bi nee na moom yaayam ak papaam moom kese la ñu am ñi ci des wujju yaayam moo leen jur nee na bi papaam génnee àddina nag nee na nag doom baayam yi nga xamante ne ay wujju yaayam moo leen jur daal ne ko diw neexul ba neexul waaye xale bii nag wax dëgg fa yàlla day daal di génn kër gi abal ñu yow moom mënuñu laa génn kër gi ndax ñu nag yow ñoo bokk papa kër gi ñoo ko bokk waaye xale bii moom daf ñuy abal benn yow xale nga mënoo koo téye waaye xale bii liñ koy jiiñ mi ngi bëgg a nekk dëgg papaam bi ko sukk jur sax da koo rejeté gis nga sa maam bu jigéen ak sa maam bu góor bi ko yoroon gis nga ni mu demee sa yaay ngi nii jël ko indi ko ci kër gi sa yaay dem na après suñu papa topp ci ñun nag wax dëgg fa yàlla ay jeune la ñu bëgg gu ñoo dee heure bi xale bi daal xaw ma nooy def ak moom waaye daf ñuy abal kër gi yow nag kër gi mënuñu la fee dàkk ndax ñoo ko bokk waaye moom am nañu droit daal di koy génne kër gi nee na nag bi nga xamee ne coow li bëri na ki nga xam ne moo indi histoire bi nee na moom mënul woon a génne xale bi kër gi ndax nag xale bi rakkam la yaayam ak yaayu xale bi ñoo bokk ndey ak baay te doom baayam yi ñu ngi takk témbe daal ne xale bi day génn kër gi ndax ñoom ay xale lañu bëgg gu ñoo dee nee na nag xale bu jigéen bi indi histoire bi nee na mu jaaxle après mu daal di dem ci benn xaritu yaayam daal di koy expliquer situation bi nee na bi mu ko expliquer situation bi xaritu yaayam bi ne ko léegi xam nga lan la yow xale nga sa yaaya ko yoroon gaañu na sa papa it gaañu na sa doom bàyyi nag commencé nañu tiit ne xale bi na génn kër gi léegi te yow mënaloo ko dara donte bëgg nga koo téye waaye xale nga amoo jëkkër mënaloo ko dara te kër gi yàgg sa doom bàyyee ko bokk léegi est-ce que doo ko yóbbu ci papaam xëy na bi yoon papaam bu ko gisaatee dina ko jéem a téye nee na ki nga xamante ne moo di xaritu yaayam bi ne ko jàppal bis ñu dem ca dëkku papaam delloo ko fa jéem a ba papaam mu téye ko ndax instant bi soo ko bëggee téye day indi problème yow ak sa doom bàyyi ma ne ñii ñoo gëma di yàlla rek ma ne ko ca cey nee na ci noonu mu daal di jël xale bi daal di koy ànd ak xaritu yaayam bi ñu yóbbu ko ci papaam nee na bi ñu eggee papa ji ne leen kii sama doom la waaye téyewuma ko tey téyewuma ko ëllëg
beneen bi mooy sama ñoom yaay ñu ngi ci kër gi ak waa kër gi yëpp bi su ma bëggee récupérer waat xale bi ñoom ñëpp dinañ ma mbow ndax xale bi gis ngeen ba yaayam gaañoo ma jox ko maamam ba tey gis ngeen ñi fi dee ñëpp fi xale bi jaar ñëpp a dee kon man xale bi sama doom la de waaye bugguma ko tey bugguma ko ëllëg xale bi daal na dem ma dem ndax sama jabar ji ma bëggoon xale bi moo tax ba mu daal di dee gis ngeen fa mu jaar yëpp dañoo dee xale bi duma ko téye ci kër gi waa kër gi sax ñoo ko dul nangu nee na ñu baab papa ji baab ba sonn papa ji bañ nee na nag ci la xaritu yaayam bi daan ne kii daal comme papa ji dafa sonle nee na dafa ay gaaf ba du ko téye daan ne papa ji ñun dañ koo bëggoon a yóbbu ci sëriñ buñ ko yóbbee ci sëriñ bi xoolal ñu ndax xale bi dafa am àndandoo wala ay gaaf bi nga xam ne moom ngeen di jiiñ xale bi da koo am nee na papa ji ne leen yóbbu leen en tout cas man moom sama yoon nekku ci fu leen neex ngeen yóbbu ko waaye man sama yoon nekku ci nee na nag ci la xale bu jigéen bi indi histoire bi daal di ànd ak xaritu yaayam bi ñu daal di dem ci benn dëkk bi ñu demee ci benn dëkk boobu ñu fekk fa benn sëriñ buñ leen tettal bi ñu demee nee na sëriñ bi daal di leen di dalal ne leen est-ce que di ngeen fi mën a fanaan ma listixaar xale bi xoolal ko bu suba ma xool ndax dafa am àndandoo bu soxor wala rab bu soxor ba tax xale bi fépp fu mu jaar rek ki mu nekkal day daal di faatu nee na ñoom it ñu daal di d'accord mooy xale bu jigéen bi indi histoire bi te ndeysaan xale bi di rakk ci moom moom ak xaritu yaayam bi ñu daal di fanaan ca dëkk boobu sëriñ bi listixaaral leen fanaanoo ko nee na bi nga xamee ne xëy nañu sëriñ bi daal di ne leen xale bii de bu dee dëgg rek moo neex yàlla dara jotu ko amul rab bu soxol amul gaaf amul dara maanaam fi mu jaar ñooñu génn àddina ñooñu seeni bis moo jeexoon maanaam dañoo jeexal war a dee waaye xale bi takke wu ci laale wu ci li olof nag di wax tombe waral ay gaaf affaire yi daal dafa tombe waaye xale bi nit ku baax la te nit ku am wërsëg la ëllëg te it ku jigéen la boo xamante ne bépp góor bu ko takk sa wërsëg dina ubbeeku waaye nag comme ay mbokkam dañ koo commencé daw ne dafa ay gaaf waaye man mii de maa leen ko wax xale bi amul gaaf amul rab bu soxor amul dara te it nitu wërsëg la ëllëg ci àddinaam dina nekk nitu wërsëg boo xam ne képp ku ndayam liggéey boo ko takkee yàlla dina la suturaal sa wërsëg ubbeeku nee na nag bi nga xamee ne sëriñ bi wax na leen loolu nee na xaritu yaayam bi geesu ko ne ko diw dégg nga li sëriñ bi wax mu ne ko dégg naa li sëriñ bi wax mu ne ko léegi nag mu ne ko man kay li sëriñ bi wax dégg naa ko waaye ñi nga xamante ne ñoo ko war a téye boo demee ci ñoom nga ne leen sëriñ bi nee na xale bi amul gaaf amul dara maanaam tombee waral ay gaaf duñ la gëm comme duñ la gëm aussi wax dëgg fa yàlla ba léegi daal situation yi mënul changer nee na nag bi nga xamee ne xale bu jigéen bi wax na loolu mère xaritu yaayam bi mu àndal nee na xaritu yaayam bi ne ko léegi xam nga lan la xam nga nu ñuy def man am naa rakk bu jigéen boo xamante ne mi ngi sëy ci benn village fii ci Sénégal waaye sama rakk bu jigéen bi moom it sëy na ay ati at amul doom te gëm naa ne sax dootul mënati am doom ndax mi ngi jël âge kon est-ce que doo jël dooma jox xale bi ma dem yóbbul ko sama rakk bu jigéen boobu mu téye ko comme ay mbokkam nangu wuñ koo téye nee na moom mi indi histoire bi nee na mu daal ne xaritu yaayam bi léegi bàyyil ma dem ma laaj papaam ndax lu muy bon papaam la te comme da koo rejeté lu ma ciy def en tout cas dinaa ko wax ba mu dégg ko ndax ëllëg laay bañ mu ne santuma ko woon nee na kooku ne ko waa baax na papa ji moom dangay sonal sa bopp waaye rejeté na mu ne waaye déedéet waaye comme papaam la rek lu ma ciy def lu ne dama koy laaj avion ndax ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sédd la balaa ëllëg muy réccu naan santuma woon ma jël xale bi may la ko pour nga yóbbul ko sa rakk buy sëy village nee na mère bi ne ko d'accord amul problème su nangoo rek nga jox ma ko ma yóbbul ko sama rakk bi nekk village nee na noonu nag ñu daal di tàggatoog sëriñ bi daal di jël xale bi yóbbu ko nee na après xale bu jigéen bi jottali histoire bi waaxu ba ci papay xale bi daan ne ko sama xaritu yaay bi nee na naa ko may sa doom ji mu yóbbul ko benn rakkam buy sëy village ndax rakkam bi amul doom nee na papa ji reetaan ne ko yow diw kii loo may tàggu ci moom foo xam ak moom jëmal soo ko bëggee sax nga maye ko sama yoon nekkul ci loo def ak moom baax na man kii daal fu mu aw ma fa sama yoon nekkul ci moom nee na xale bi insisté ne ko sama xaritu yaay moo ne naa ko jox mu yóbbul ko benn rakkam bu nekk village mu ne ko déggoo li ma la wax yóbbul nee na xale bi ne ko waa baax na comme nee nga naa ko yóbbu amul problème naa ko yóbbu nee na nag xale bu jigéen bi wàññeeku ca mère ba daan ne ko léegi daal papaam nee na yoonam nekku ci moom fu ma ko mayee baax na nee na ci la mère bi jëlee xale bi daal di koy yóbbul rakkam bu jigéen bi sëy village te amul doom nee na bu mu eggee ca village ba daal di expliquer rakkam bi daan ne man kay bëgg naa wax dëgg fa yàlla ndax maa ngi nii sëy nekk fi ak sama wujjute boobu ba léegi aw ma takkandeer soo ma indilee xale boo xam ne kay dinaa ko mën a téye au moins ma am xale bu ma wéttali damay jël
ne yàlla def boobu xale bi daanaka mi ngi dugg ci 9 ans wam nee na ndaw soosu daal di jël xale bi mu jëlee xale bi nee na ki nga xam ne moo jottali histoire bi te yaayam ak yaayu xale bi bokk ndey ak baay daal di ko fay bàyyi daal di dellu Dakar mais nee na ndaw si saa yu amee temps day dem ba ca village pour xool xale bi ndax ci condition yu baax la nekk wala déet waaye nee na ndaw si su demee mooy ki nga xam ne moo jottali histoire bi su demee seeti rakkam ji bu ñëwee day fekk ndaw si toppatoo ko ba mel ni doomam xale bi nekk ci condition yu baax nee na nag ndaw si daal ne léegi daal sama xel dal na parce que sama rakk ji condition yi mu nekk baax na nee na ndaw soosu daal di koy jël nag daal di koy doomoo nee na kër googu yàlla suturaal leen kenn deewu fa kenn pattu fa kenn làggu fa kenn amu fa benn problème léegi nag ñu doog a commencé xam ne kon xale bi li ko daloon ay jaar-jaar kese la nee na yàlla def kooku daal di dugal xale bi école donte nag biñ koy dugal école fekk na xaw na romb tuuti ay atam waaye ñu daal di koy dugal école rek pour mu am tuuti njàng nee na xale bi yàlla def mu nekk classe di góorgóorlu ba xale bi dem na ba am BFEM nee na nag bi nga xamee ne xale bi dem na ba am BFEM en 2013 ki nga xamante ne moo indi nettali bi nee na benn jour xale bi woo ko ne ko dama laa bëgg a seet si ndax moom temps en temps da daan dem di seeti xale bi village nee na xale bi ñëw 2013 à Dakar seet si ko nee na bi ko xale bi seetsee xale bi nekk disket macha allah rafet bay bëgg a dee pattul laagiwul ñamu dëkkal tamit ca village ba kenn amu ca benn jafe-jafe nee na xale bi ñëw fa vacance bu neex a neex ba yàlla def école ji nee na xale bi daal di delluwaat village nee na bi nga xamee ne xale bi dellu na village continuer jàngam nee na nag yàlla daal di dogal ki nga xamante ne moo ko yar wujjam bi dafa amoon doom ju nekk France nee na doom jooju yàlla dogal doom jooju jóge France ñëw vacances bi mu ñëwee vacances daal di gis xale bi ci kër gi nee na mu daal ne yaayam waa xale bi kan la nee na yaay ji ne ko pourtant waxoon naa la sa tante dañ ko fee may benn xale bu jigéen de xale bu jigéen bi moo nekk nii nee na nag yàlla def wujju ki ko yar doomam bi daal di gis xale bi rek ne da koo bëgg comme jabar nee na bi nga xamee ne nee na da koo bëgg comme jabar tante bi ko yar daa ne ko boo ko bëggee comme jabar dëgg la waaye doom bu jàmbur la dañ ma kaa may sañ-sañ bu bari aw ma ko si léegi bàyyil ma woo magam bu jigéen bi àndoon ak sama mag bu jigéen bi indil ma ko fi bu ko defee bu dee xam nañu xale bi fu papaam nekk ma yebal la ci papaam nga dem waxtaan ak moom bu la ko mayee nga daal di koy takk ma ne ko papa jooju kay jarul dem papa ju sànni doom ndax daa aay gaaf kooku kay jarul ñaani nee na yàlla def ñu daal di woo ki nga xamante ne moo di ki indi nettali bi di magu xale bi ñu woowee kooku daan ne déedéet comme léegi moom am na jëkkëram mun na maye xale bi ndax xale bi papaam dane yoonam nekkul ci daraam kon donc buñ fa demaat di ko wax ay waxi xale bi dañ koy bëgg a maye nee na yàlla def xale bu jigéen bi nga xamante ne moo indi nettali bi te moo yóbbu xale bi village ak xaritu yaayam jëkkëram daal di maye ki nga xamante ne moo di xale bi waajooju mujjee koo takk nee na bi ko waaji takkee waaji nag wax dëgg fa yàlla daal di bàyyi xale bi mu continuer jàngam waaji moom nekk fi ba vacances am jeex daal di dellu fi nga xamante ne moo di France ga mu nekk may xale bi batma mu continuer jàngam nee na ba yàlla def xale bi am bac bi mu amee bac nag ci la ko toppatool pour mu jàngee ji fi nga xamante ne moo di France dem defi fa ay études supérieures am nee na bi xale bi yàlla defee xale bi daal di ànd ak jëkkëram dem France nee na ba tey ki nga xam ne moo jottali histoire bi di magu xale bi waxul papa ji dara ndax papa ji jour ba mu ko ne xale bi sama yónneeku ci loo ciy defati bu ma tàggu depuis jour boobu la ci pare nee na nag li olof njaay di wax nopp du am kubéer te it fii lu xew rek yàgg dina wiiri ba tokk ci nopp boroom nee na papa ji xawma daal nu mu yégee ne doom ji village bañ ko yóbbu woon am na fa jëkkër ba jëkkër ji yóbbu na ko France mu jàngi nee na nag papa ji commencé nag di lijjanti ba am numéro téléphone ki nga xam ne moo jottali histoire bi nee na ba mu amee numéro téléphone ki jottali histoire bi nee na mu woo ko ne ko waaye yow diw sama doom ji dégg naa am na jëkkër ba daa di dem France fu la nekk ak jëkkëram nee na mu ne ko waaw am na jëkkër kay ba jëkkër ji yóbbu na ko France nee na papa ji noppi ba mu yàgg ne ko man de numéro téléphone am laa soxla woon nee na xale bu jigéen bi daan ne ko diw ma jox la numéro téléphone diw léegi numéro téléphone diw loo koy doyee nee na mu ne ko dama bëggoon ma woo ko wala nga jox ko sama numéro mu woo ma nee na xale bu jigéen bi ne ko déedéet du la woo ndax damay bañ mu woo la nga dee looloo tax duma ko jox sa numéro mu lay woo
wóorul bu la woowee mun nga cee dee. Ma ne ko ñaw tontu du forox. Nee na mu ne ko déedéet bàyyi li ngay wax saytaane moo ma mënoon rek waaye diw sama doom la. Nee na xale bu jigéen bi ne ko xanaa tey nga xam ne diw sa doom la yow sa jabar génn àddina nga jàpp xale bu ndaw sa liir nga toroxal ko bëgg gi ngay bëgg gi nga ne danga koo bëgg yaayam soo ko bëggoon yaayam du génn àddina bàyyi ko fi mu nekk liir bu ndaw xanaa nga mun koo téye sax di ko xoolee yaayam waaye nga ginnaawal ko naan daa ay gaaf ba ñëpp topp ci naan daa ay gaaf nga naan tey nañ ko jox sa numéro mu woo la wala yow nga woo ko déedéet diw du la mës a woo ndax su la woowee dangay dee ne daa ne ko nag bul ko woo parce que diw xam na ne yaay papaam waaye dalaa ba àddina ak àllaaxira kon bul ko woo. Nee na paa bi daal ne ko waa baax na nee na ndekete yoo paa bi bàyyiwul. Nee na xale bu jigéen bi nekk France ak jëkkëram nefa nee na moom nag jotu la wax sax xale bu jigéen bi sa papa mi ngi lay laajte ndax xam na ne bu ko waxee xale bu jigéen bi du ko faale. nee na mu nekk ak jëkkëram France ba yàlla def ñu ñëw vacances Dakar bi ñu ñëwee vacances nee na ndekete papa ji tëddul nelawul xel meeg xalaat mi yépp mi ngi vérifier xale bu jigéen bi bu ñëwee wala bu ñëwul. nee na bi nga xamee ne xale bu jigéen bi ñëw na vacances ak jëkkëram ñu daal di ñëw Dakar nee na papa ji xaw ma nu mu ko yégee daal di njëkkantu daal di ñëw Dakar ci këram ndax nee na bi nga xamee ne xale bi ñëw na ak jëkkëram moom ndaw si jottali histoire bi këram la xale bi dal ndax boobu am na jëkkër ba sëyi. nee na mu jékki-jékki rek gis papay xale bi ñëw ci kër gi bi mu ñëwee ci kër gi nee na nag fekk xale bi mi ngi foofu toog nee na xale bi gis ko daan ne waa sam papa lan lay def ci kër gi ak kan moo ko wax ñëw naa nee na mu ne ko ñoo ko gisandoo man de xaw ma kan moo ko wax ñëw nga nee na paa bi ñëw bi mu ñëwee daal di nuyoo nee na xale bi daan ne ko man daal bul ma indil benn problème bul ma indil benn coow taluma ay coow dama fee ñëw vacances ngir noppalu yow daal comme dama ay gaaf musoo maa bëgg wax dëgg fa yàlla instant bi moom jaratul sax ngay jéem a ñëw naan dangay sekk ak man ay waxte bugguma tamit histoire bul ma tooñ bul xaawi sama sutura fii ma ñëw vacances nga bëgg fee ñëw di ma indil ay problème. nee na xale bi wax loolu papa ji ba pare daal di jóg dem yoonam parce que dafa waroon a am fu mu war a dem. nee na bi nga xamee ne xale bi jóg na dem yoonam dem nee na depuis ce matin la woon xale bi dem ba guddi jëkkëram la àndal doog a ñibbisi waaye nee na mbokku internet di xale bi ba mu ñibbisee ci kër gi daa ñëw fekk papa ji toog di ko xaar ba tey papa ji ñibbiwul. ma ne ko ji papa ñàkk jom moom kay boo amee xaalis fàtte nañu luñ la defoon yépp man daal nit ñi jaaxal nañ ma. nee na bi mu ñëwaatee fekkaat papa ji ci kër gi nee na mu ne magam bu jigéen bi jotal histoire waaye yow kii mi ngi ci kër gi ba tey mu ne ko kii de ba tey demagul. nee na papa ji ne ko duma dem parce que damaa ñëw pour waxtaan ak yow te tant que waxtaanaguma ak yow duma dem. nee na papa ji toog fa ba le lendemain papa ji daal di laajte ñi nga xamante ne ñooy kilifa koñ boobu bi mu laajtee ba ñu boole ko kilifa koñ bi ak imaamu koñ bi nee na papa ji dem ci imaam bi daal di expliquer imaam bi li mu def yépp ne ko nag sama doom bu jigéen bi dama bëgg nga jubóole ma ak moom xam naa ne maa ko tooñ waaye na ma baal. nee na xale bu jigéen bi jékki-jékki ndax dafa gisoon papa ji di génn mu jàpp ne papa ji day ñibbi ndekete yow papa ji imaamu koñ bi la laajte ji woon. nee na bi nga xamee ne papa ji dem na ci imaamu koñ bi xale bu jigéen bi ñu woo ko xale bu jigéen bi fekk ko fa nee na imaam bi nag daal di ko ne ko toogal sa papa ji moo fi ñëw dafa bëgg ñu daal di leen di jubóole. nee na ci noonu waaye imaam bi laataa muy wax ak xale bu jigéen bi papa ji la njëkk a dal daan ne ko yow ana sa ngëm yàlla ana sa diine yow nan ngay amee doom yaayam bàyyi ko fi mu nekk liir bu tooy xepp nga war koo téye waaye nga naan dafa ay gaaf ba tax téye woo ko xale bi ñi mu nekkal ñu daal di dee ñooñu ala kulli xaal dañoo war a dee maanaam seen bis mënuñu ko woon a romb xale bi nekkoon fa ak ñàkk faa nekk moo ca yem seen dund fa la war a yem kii di yaayu xale bi aussi ku ne xam na ne li ñuy wax rek olof di wax wasin moom benn tànk mi ngi ci biti benn tànk mi ngi àddina beneen bi mi ngi àllaaxira kon nag képp ku wasin mucc rek xamal ne yàlla moo la muccal kon yaayam tamit xëy na bis boobu mënu ko woon a romb loolu tax nga rejeté sa doom ba heure bi nga taxaw fii naan dana la baal ak fii la xari jaar ak fii la nag yi bëttee mu ne ginnaaw ba ko imaam bi dalee ba pare nag daal di wëlbati ko ci xale bu jigéen bi daa ne ko waaye ak lu ci mënti ne sa papa la te comme démb ba tey mi ngi fi pour nga baal ko ak suma sañoon nga daal di koy baal ak nee na fi imaam bi di baabee xale bu jigéen bi pour na ko baal ak rek nee na papa ji jóg sukk ci tànki xale bu jigéen bi naan ko baal ma ak maa la tooñ nee na nag foofu imaam bi ne ko nag wax dëgg fa yàlla gis nga lii lépp mu jar mu di ko def wax dëgg fa yàlla baal ko moo gën
nee na xale bu jigéen bi nag foofu la waxee papa ji garaawul jógal bul ma sukkal waroo maa sukkal dinaa la baal àq waaye lenn rek moo ma metti village bi nga xamante ne fa lañ ma yóbbu ku ne xam na ne kaay ma jox la moo jafe waaye kaay ma wax la yomb na village boobu xale yu bëree bëri dañ ma doon tooñee ay gaaf ba ñu bëree bëri ci village boobu ay gaaf lañ may xoolee léegi nag comme dañ maa yóbbu woon ca village ba rawale ma ndax ay gaaf bi ngeen ma tuddee léegi dama bëgg yow sama papa mi ma rejeté woon ba àddina bi yépp xam ko nga ñëw ci village boobu nga daal di may setal sama der xam ne léegi dawatu leen ma ndax dama ay gaaf nga ne ci noonu papa ji ànd ak xale bi ca village ba daal di dem tuub jéggalu daal di wax daal fexe daal ba xamal waa dëkk ba yépp xam nga village yi moom sensibiliser leen yomb na fexe ba waa wax dëkk ba yépp moom daal moo rejeté woon doom ji naan dafa ay gaaf waaye bis ni ki tey moo waxoon waxeet te mi ngi jéggalu doom ji bu baax a baax nee na ñenn ñi nag di ko reetaan ak di ko moke ndax ñu ngi naan kii kat doom ji li mu tukki léegi moo tax mu ñëwaat te di ko baalu àq waaye nee na doom ji baal na ko waaye fàttewul torture yi nga xamante ne moom lañ ko torturer ba mu nekkee xale bu tayee mu nekk fii bu subaa mu nekk fii ndax ay gaaf biñ ko jiiñ ginnaaw bi nga xamee ne yaayam ak geesuwu ko nee na nag doom ji baal na ko ba daal di dellu bitim réew ak jëkkëram waaye nag baal boo xamante ne baalu ñàkk pexe la ndax nit ñi ñoo lay topp naan la àddina amul solo mu daal di koy baal mais nag baalu jéppi la waa ji nag di wax ne histoire bi wax dëgg fa yàlla lu doy waar la xale bu jigéen bi nga xam ne tey moom la ñu jiiñoon ay gaaf mu nga ca bitim réew ak jëkkëram te it nee na bu histoire bi dawee ba pare dina ko envoyé mu seetaan ko ndax moom sax moo ko fàttali sërëm bi nga xamante ne moo ko doon jàppale pour mu indi ko émission nettali pour mu wax nit ñi àddina bi loo xalaat ne amu fi rek am na fi xoola sa papa bi nga xam ne moo la jur ci geñoom sa yaay ci accouchement mu jaare fa au lieu mu téye la di la xoolee sax sa yaay waaye mu daal di lay rejeté ndax lan parce que dangaa ay gaaf tey mu dem ba xam ne yaa ngi France mu ñëwaat sukk ci say tànk di la baalu waaye nag baal na ko waaye xam na ne papa ji France bee tax mu baalu ko waaye ay gaaf ba mu ko jiiñoon démb ak barki démb mi ngi ci moom maanaam bu amul woon xaalis wala bu tukkiwul woon papa ji ba tey fa mu téye woon ca ay gaaf lay téye waaye nag baal na ko waaye du mës a fàtte wéngalee bi nga xamante ne topp na ko tey bu dul woon cousinam bi muy ndaw si jottali histoire bi kon amaana dundam mun na yàqu cousinam bi moo ci sonn ak xaritu yaayam bi ba ñu daal di koy dénk ndaw si yar ko tey ba doom bu wujjam gis ko daal di koy takk ay ca mi ngi noonu mbokku internet di àddina daal mi ngi nii Sénégal loo xalaat ne am na fi rek loo xalaat ne amu fi rek ndeke am na fi ñaata xale la fi seen yaay jur ba won leen ginnaaw dem waaye man en général dama daan gis xale yooyu waa kër ga dañ leen daan nabbee kenn ku ne da koy téye kenn ku ne bëgg koo téye ndeysaan kenn ku ne naan ba indil leen ma xale bi ma jaamu ci yàlla ndax ñeewantal xale bi xam nga xale bu teel a maanaam nattu xale bi dafa juddu rek am nattu mooy nga juddu sa yaay won la ginnaaw dem léegi amatoo ku la nàmpal bu nit ñi seetul yàlla duñ la toppatoo xanaa nattu bi xale bi am moo gën a metti mais ay magu jëmm toog fii di daw xale bi naan ay ku ko yor dee mel ni xale bi mooy rey tombe nag moo waral ay gaaf waaye ay gaaf xale bi bu sañoon yaayam day dund nàmpal ko toppatoo ko wéngi-wéngile bi yépp mu am du ko am waaye man papa ji man moo ma si gën a jaaxal papa ji moom ku ma yéem la ndax yow bëgg gi nga wax bu dee bëgg nga ko sa jabar ji bu deewee wàcc la feeg liir xanaa di nga ko toppatool doomam ji mu ëmb juróom-ñeenti weer te geesuwu ko nga toppatool ko mais nga ne dangaa bëgg sa jabar ji ba pare bàyyi doomam muy wéngi-wéngalee fu ne mu dugg fa nga naan dafa ay gaaf yàlla baax na yàlla nañu yàlla dolli sutura ni ngay bëggee de kon man jaaxal na ma ay ca xale bi ñu koy massaw bu baax a baax waaye alhamdulilah comme yàlla dimbali na la tey am nga jëkkër ba yaa ngi bitim réew di sëy yàlla baax na góorgóorlu rek àddina de mi ngi nii dafa am ay nit yu ñàkk jom dañ lay def lu metti ba pare waaye dañuy xëy un bon jour mel ni du woon ñoom bëgg laa duggaat kut kookut parce que nag yaakaar nañu ci yow mais nag yàlla baax na comme sa papa la aussi boo ko mënee baal te yàlla tax soo ko mënee jàppale aussi nga jàppale ko moom rek moo ciy dese gàcceem waaye daal war nañoo xoolaat doxalin yi temps yi moom histoire papa yi abandonné doom rek laa fii dégg te ku ne xam ne nag Sénégal loolu bëri na fi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te doom boo ko amee nga téye ko parce que li muy doon ëllëg yàlla rek moo ko xam te ay affaire de ay gaaf sénégalais yi war nañ koo bàyyi li waaja waxoon rek nit du ànd ak gaaf bi yeboo ñu bàyyi ko xel ay gaaf amul tombe la
wala nit ki am àndandoo bu soxor wala te àndandoo bu soxor mun nañ ko faj waaye ay gaaf moom di jiiñ nit ay gaaf yaa fi ñëw moo tax de dañ koy café sax des fois da ngay dugg ci kër rek courant coupé ñu ne la yaa coupé courant bi te fekk tombe la wala leneen ak leneen moo tax parfois doo bëgg a def dara sax doo ko bëgg a def moo tax ndeysaan ñu bëri par exemple xool leen jabaru mbër yi wala jabaru footballeur yi wala dañuy am sérieux problème tey jii bu leen nit ki takkee tegale ay défaite ñu ne waa jabar jee ko jigul bu la joueur équipe nationale takkee Sénégal demul fenn comme mu génn puulam rek ñu toogloo ko ñu ne xamoon nañ ne jabar ji moo ko jigul maanaam dañoo gaaw a gaafal nit te affaire yi mooy tombe fekk du ci dara gaafal nañ fi ñu bëree bëri wala nga takk nit rek taj nit ki am problème fu muy liggéeyee ñu ne ndaw see ay gaaf ñu jiiñ la ko gaafal la ko nag ba gaaf bi sax day mujjee nekk dëgg après dañuy def ci seen bopp loo laal day yàqu bu ko defee loolu mun naa yàq sa àddina ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te xam ne affaire yi tombe kese la maanaam nit mun na dugg ci mauvais moment par exemple marié ci mauvais moment nga marié nit ki am ay problème rek ñu jël gaaf boobu jiiñ la ko te fekk amaana bu ñu leen mayoon batma mun ngeen a defaruwaat ba yàlla may leen ngeen yëkkatiku waat mais nag malheureusement temps boobu lañ la dul may ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax yéen mbokku internet di waaye di nuyu ki nga xamante ne moo di Mame Codou Diop léttkat la fële ca Thiaroye-sur-Mer maa ngi lay nuyu bu baax a baax dégg naa kàddu yu am solo yi merci Mame Codou sama xol sedd na ni nga ma bëggee man tamit maa la raw bu baax a baax maa ngi lay nuyu ak ñi ngay létt ñëpp ak waa Thiaroye-sur-Mer yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax Mame Codou vraiment kàddu yi rafet na merci beaucoup yàlla na yàlla wéral loxo bi ba nga yàgg létt wax dëgg fa yàlla merci sama xol sedd na Mame Codou maa ngi lay ziar bu baax a baax ay ca ziar Absa Diop fële ca Italie Baye Moussa Diop États-Unis Elas Thiam Atlanta Cheikh Thiam Italie waaye nuy tamit Cheikh Cissé fële ca Belgique Aïssata Ba Hollande ma koy ziar bu baax a baax Fatou Kiné Faye bu ndaw Bey Noura Sène ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu Massamba ak Mohamed waaye jaaga borom kaasu café bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax Banda Diallo depuis Italie yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw ñi nga xamante ne saa su ne ñi ngi bàyyi xel seen commentaire ci émission nettali ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax la coréenne moo nekkoon ne ci caméra bi feggoo ak Debbo nuy la DG Sey Latir nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café